Bible baa ngi ni teg Bible chrétien amul fenn fu ñu wax ni am na benn apôtre de Jésus bu féete 25 wala 24 décembre. xaaral kon lu nekk ci téere bi dafa contre diine. am na yëf yu bari dañu koy def te nekk ci téere bi te aramoo mais mel ni woote ci portable wala lu mel noonu wala def fiesta ci bëccëg. am na yëf yu bari dañu koy fekk ci ay hadis wala ay aada kalifa yi wala lu mel noonu naka noonu ndax loolu li ñuy waxoon tu dëppul ak alxuraan la te araam na ate sa morom dañ sa bopp la. 25 décembre fan la jógee il faut nit ñi jàng il faut ñuy jàng xam-xam day yokk nit xam-xam leer la 25 décembre mu ngi jógee ci fête boo xam ni ay ceddo ñoo ko doon féete ci égyptiens yi ak grec yi lan lañ doon jaamu benn yàlla bu ñuy wax yàllay jant le dieu soleil Mitra lii lañ doon jaamu. kon dafa bëgg wax ne yéefar yi ñu bokk bés ak chrétien yi moo tax chrétien yi dañuy faxastal rek juum nekk di màggal jant bi te xamuñu ko loolu xel dina ko nangu. ndekkite yu maa ngi doon màggal bésu constitution Taïwan te yëguma ko to 25 décembre yàqu na. ndax mën nga màggal dara te yëgaloo ko wala xëy na dafa bëgg wax ne magam diine yi dañu amoon plan pour naxee nit yëpp ñu di daano jàmm xërëm te yëguñu ko. dangay gis lu niro fekk bokkuñu. di nga gis fu ñu jël ay royokaay fekk maana bi bokkul. église ba dafa doon jële aada yi njëkk yi di leen remplacer ak ay yeneen aada yoo xamante ne dañu am maana bu bees te mu dugg te dëpp ak kàddu yàlla. naka noonu lu ni mel am na ci lislaam. ndekete bésu àjjuma dañu ko doon sàmm balaa yonante ba te dañu ko tuddoon el aruba. aruba bar bu syrien boo xamante ne di bés bi ñu doon dajale di fàttaliku dee yonent yàlla isa ci bant ba. naka noonu xanaa dañuy war a def bésu àjjuma ni bés bu ñu fàttaliku dee yonent yàlla isa ndax jullit yi ñu ngi nekk di ko màggal te yëguñu ko. loolu nag yow mi déglu mën nga ko àtte sa bopp. romain ak grec yi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci christianisme ñoo àndaale fête boobu daal di koy dëgëral ci biir christianisme. xëy na nag waa ji dafa dëpp affaire bi ndaxte bu ñu xoolee jàpp ñu woon Solus Victus mooy le 25 décembre ba 354 maanaam ci déggo 4e siècle bi loolu nag dafa fekk aada 25 bi dafa yàgg lool. kon xëy na Aurélien dafa bëggoon wuutu place le 25 décembre maanaam bisu juddun Isa ak Solus Victus. ci 386 dafa fekk Noel nekk aada bu yàgg lool loolu dañu koy xam ndaxte John Chrysostom moo ñu ko wone ci ay waraateem. loolu dafa fekk kalde yi jàpp Noël ni fête ba noppi. Augustine dafa ñu wane ne dafa am benn groupe bu tudd donat yu nekkoon ci Afrique te dañu naroon tekkaleku ak église ba bi ñu ko defee nag dañu jàppoon ci yenn aada yu xamante ne dañu ci desoon te loolo 25 décembre ci la bokkoon boobu ci 311 la woon. naka noonu loolu nekk na firnde ne le 25 décembre moo njëkk kon Noël doon na fête blanc ñu jàpp le 25 décembre ni Solus Victus. kono ana fan la ñuy jële daat woowu dañu ko jële ci benn aada juif buy naan bisu conception la yonente war a dee. kon dañu compter 9 mois ci gannaaw bis bi ñu jàppoon yonent yàlla isa dee ci bant ba. mën ñu jàpp ne ni ñu ko calculé wérul waaye nag teerewul fête 25 bi ni ñu leen ko jàppe woon. mbir mi daa mel ni cuuraay nekk loo xamante ne gaa yi njëkk yi ci li doon jàmm ay xërëm di leen taal ay cuuraay
waaye yow nag tey jii booy tale cuuraay sa biir nekk ndax yaa ngi jaamu xërëm